mbokk jullit yi ñoo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam. suñu waxtaanu tey ñi ngi koy jëme ci xam gi nga xam ne moom la nit war a xam njëkk muy jaamu boroomam subhaanahu wa taala. xam ngeen ne xam lépp lu nit kiy jëfal yàlla xam mooy la ci war a jiitu, mooy tax jëf ja yàlla nangu ko. xam ngeen ne diinay lislaam diinay xam la soog a jëf. bu fekkoonte ne ñàkk xam manees na ko ca dunde, ki yàlla yónni woon du dem ba am ñeent fukki at sun borom ñëw wax Jibril na ko demal na ko na jàng. waaye alxuraan bi njëkk a wàcc mooy digal yonente bi mu jàng njëkk mu di ko yónni. kon xam yàlla fokk nit ki def ko soog koo mën a jaamu. xam-xam moom yi nag sun boroom daf koo yitteel lool. moom dong lay wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ko saa boo xëyee na nga ma ñaan ma yokk ko ci yow. wa qul rabbi zidni ilma. waaye lu dul xam-xam ñaan loowu ko waaye yonente bi saa bu ma saa xëy dañu ñaan sun borom yokk ko xam-xam. ndax ñi nga xam ne ñoo xam ak ñi xamul du ñu yem ba mukk. fi mu ne ci ñi xam soog di jëf duñ yem ak mukk kay jëf te tegu ko ci xam-xam. hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. sun boroom yëkkati na boroom xam-xam lool, ndax nee na yëkkati na moom sun boroom ñi nga xam ne gëm nañ ca ñoom ak ña nga xam ne ay boroomi xam-xam lan, mu defal leen daraja joo xam ne keneen du ko am ku dul ñoom. nañu xam ne jaami yàlla yi ña ragal yàlla dëgg-dëgg mooy ña ko xam. innama yaxsha Allah min ibadi al-ulama. alquran nee na ñi gën a ragal yàlla ñi gën a tedd ci yéen mooy ñi nga xam ne ragal na borom bi subhanahu wa taala. te ragal borom bi mënee su koo def ca xamoo ko. kon nan xam ne jàng ak wut xam-xam dafay lu war ci jullit bi, rawatina mbirum diineem. kooku moom responsabilité la boo xam ne fokk borom bi dana ko taxawal ëllëg ci kanamam laaj ko na ko lu tax demoo woon wuti xam-xam pour man maa jàmm. kooku moom kenn du ko layal kenn ku ne yaay taxaw ci sa kanamu borom lay. te bu boobaa nag aw lay du mën a am, ndax lay sa wàllu adduna moom fexe nga ba lépp bu jagut it saa boo xëyee yaa nga cay kër noonee nag soo ko defoon ci sa mbirum diine fokk da nga xam. kon nan xam na yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na sun borom bu bëggalee jaam bi aw yiw dafay fexe ba dégg loo ko diineem ji, te diine ji mënee su koo dégg te amoo xam-xam. jële nañ ci Abi Hurayrata mu wax ne yonente alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku jóg di wuti xam-xam na nga xam ne soobu nga yoon wi jëm aljana. wut xam-xam nag aju wut ci nga fabub téere dem di wut ko la ko jàngal, ndax saxaaba yi ñoo ëpp xam-xam ñépp te yoruñu woon ab téere di jàng ci kanamu yonent bi mu leen wax baa ak fii, waaye daf daan wax rek ñuy note ca lañ jaar ba am xam-xam. kon xam-xam du ubbi téere, waaye doonte loola raw naa it fexeel bay déglu boroom xam-xam yi, bu boobaa da nga xam lu bari ci sa wàllu diine. yonente bi alayhi salaatu salaam nee na nit ki su faatoo jëfam yépp dog na lu dul yetti mbir. mooy sarax bu mu saraxe woon, wala xam-xam bu mu fi bàyyi ñu koy jariñoo, wala doom ju baax ju mu fi bàyyi mu di ko fàttaliku di ko ñaanal. kon foofa it da ngay yëg ne xam-xam am na solo, ndax fi mu ne saa boo waxee ni jariñu ci sa xam-xam moom lu mu ca jëfati dan la koy defal yow moom jële ci xam-xam booba ci sa téere yi jëf. boo gisee sun mag ñu baax ñi doon bind seen bind yi amul jot taxutoon,
waaye yokk seen tuyaaba ëllëg moo taxoon ndax xam nan ne fii yëpp téere baa ngi fi ku ko liir jariñu ca dañ leen koy yónnee muy ab yoon fan tëdd kon nan xam ne xam-xam lu ama am solo la moom rek moo bokk ci yi du dog gannaaw bu nit ki faatoo waaye bu dee alal yaag bëri yaag soxna yaag lépp da ngay tàqali ko moom waaye xam-xam ba nga fi ba moom lu ci nit jariñoo rek daf lay fekk fanaan moo tax Sayxul Xadiim wax ci téeram boobu ñuy wax naa ju xadalaa ji ne nit ñi boo leen doon misaal ñoom ñépp ñooyam fi mu ne kenn gënul kenn ndax ñépp ci aadama lañ bàyyi ko ak Hawa waaye fa ngëneel la nekk rek ak daraja yu kawe ya mooy xam-xam annaasu min jihati tamthili akfaaru aboohumul Hawa wal aadam wal ummu Hawa kon nag comme ñépp aadamaa leen jur ak Hawa fa ngëneel dina rek mooy xam-xam xam ngeen moom bi muy ñëw dafa fekkoon ci réew mi xaada yi am ñoo xam ne ñoo war a dem jàngi xam seen diine ak ñoo xam ne dañoo war a dem nekk ci leneen Sëriñ Tuubaa ñëw na nanguwuma loolu daal di dindi jëngu tënk xam-xam ci ñenn ñoo xam ne ñoo war a xam lu muy li ñuy tudde ay doomi soxna waaye ña ñuy tudde doomi leneen ñooña moom dañoo war a toog rek waruñoo xam Sëriñ Tuubaa ne loola man d'accorduma ko fa saari'u lil ilmi ajmahina yéen ñëpp dem leen wuti xam-xam ñëpp a war a dem xam lu ndax kenn ku ne sa faratay jëmm yi ngay jaamoo yàlla kenn mënu la koo defal ku dul sa bopp kon jàngi daa war ñëpp mu wax ne xam-xam ak jëfe ko wurusu gànjar la woo xam ne moom ak yiw rek lay bijjël nit ki fu ëllëgee xam ngeen ne boo demee ci téeréem boobu ñuy wax tasawudu sixaar wax na ca wax yu yéeme nee na nit ki nga xam ne dafa taxaw di julli te loolu ay boroomi xam-xam ko wax nee na nit ki taxaw julli ñu gis mu julli ba sëlmal boroom xam-xam yu ñëw posé ko question na ko waaw julli gi nga doon julli ana luy farata ya mu ne man de xaw ma ana luy sunna ya mu ne man de xaw ma ana luy yuy man dóob ya mooy yan ca sopp nga ne man de xaw ma man daal gis naa nit ñi julli may julli rek waaye atte julleeg farata yaag sunna ya sama yoon ñëw ñi Sayxul Xadiim wax na ci téere boobu nee na kooka lenn ci boroom xam-xam yi nee nañ kooka ak julli kenn du ko nangu kon nag loolu taalibe yi yëpp war nañ koo xam ndax julli ba noppi te nanguwul ko lépp luy tax loola am nit war na koo dawal boppam te loola ñàkk a xama koy def mu dem ba ci biir wax ja nag moom mu andi waxi boppam daan na lee ay boroomi xam-xama ko wax ma andi ko waaye man ci sama jëmmi bopp xul wax naa ne képp koo xam ne mi ngi jëf te jëf ja xamul lu ca sariixa atte ak lan la ca yàlla atte nee na kooka day jëfam jooja kenn du ko nangu wax ne sax xaraam na ci mépp mu kàllaf muy jëf ci xamul la muy jëf lañ moo tay atte borom bi subhanahu wa taala daal di wax na ne képp koo xam ne réere nga say farata te demoo xam la ji ko Sëriñ Tuubaa ne ku bañ boppa nga noonu ku bañ boppam mi ngi noonu waaye ku tooñ boppam mi ngi noonu kon nag képp kuy tuddoo sëriñ bi war ngaa yitte woo xam-xam bu baax a baax xam ngeen na dëkk bii di Tuubaa bi mu ko sancee bokk na ci xasiida gëm fa njëkk a bind muy Matlabul Fawzayni ñaan na ko ca biir ad'uuka an taj'alahu daaru tuqaa wal ilmi wa diini wa daaral istixaar maa ngi lay ñaan nga def dëkk bi muy dëkkub ragal yàlla ak dëkkub xam-xam na nga ko def ba faw muy dëkk boo xam ne dañ fiy sàkkoo xam-xam waaye dëkkub intellectuel muy dëkk bu ñuy xalaate jëm ci borom bi subhanahu wa taala xam ngeen ne soññoon na ndaw ñi bu baax a baax itam ñu wuti xam-xam na ngeen wuti xam-xam te bañ a soxlawoo lu dul xam-xam ndaw moom jàng ak wattu la muy jàng lool rek la mu ko def loo ndax temps bi dafay passé moo tax yonente bi wax ne képp koo xam ne jóg nga di wuti xam-xam malayka yi dañuy bëgg ci yow ba seeni laaf lan lay lalal nga di ko jaar kon nan xam ne xam-xam lu ama am solo la wax nañu itam boroom xam-xam ni mu gën a ci mbindeef yi mi ngi mel ne weeru badar rek ni mu gën a mag gi biddiw yi gën leen a leer noonu la boroom xam-xam mel ci xeet bi wax ne boroom xam-xam yi ñooy ñi donn yonente yi te ku ne xam na ne yonente yi alayhi salaatu wasalaam deesu leen donn ci wurus deesu leen donn ci alal
wala ci benn koom-koom waaye lan leen di doon ne mooy xam-xam. kon nag boroom xam-xam palaasam lu rëy rëy la ndax koo xam ne yaa doon yonante yi kooku sa palaas lu kawe kawe la. xam ngeen moom ci boppam waxoon na ne kan lii kitaabu wal hadiis wal adab laa jëmu fiddatan wala jëmu sax ne woon na bu ngeen ma dee laaj lan mooy sa trésor bi ngay denc Sëriñ Tuubaa ne man sama trésor mooy xam-xam. alquran kan fii kitaabu wal hadiis ak hadiis yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak xam-xam waaye awma yitt ci dajale xaalis war a am ko. kon nan xam ne moom li mu ko digal mooy ñu wuti xam-xam moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu masaa gis koy sàkku xam-xam daf koy bëggee yàkkamti mu agsi ci moom. bu masaa gis koy laaj si day bépp ubbi kanam gi ngir xam ne kii li muy def mooy farata. moo tax jël nañ ci Safwaan mu ne dañoo ñëwal yonente bi alayhi salaatu wasalaam fekk ko ci jàkka ji nee na ñëw nuyu ko na ko tey de dañoo dikk ngir di wut si xam-xam. nee na yonente bi dalal leen na leen agsi leen bismillah bismillah marhaban marhaban yàkkamte ñu toog ndax leen ko wax daal na leen xanaa xamul leen ne boroom nit ki su jógee di wuti xam-xam malayka yi dañuy bëgg ci moom lalal ko ay laafam mu soppaloo ba kaw asamaan ñu di ko keral. daal da leen nag na ngeen xam ne xam-xam lu ama am solo la. kon nag wuute naag tey lool ci suñ jamono ji ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ay kilifay diine te nangootul sax ku leen laaj. xaw ma nag problème bi ca kilifa ya la ne wala ci taalibe yi. xaw ma taalibe ya laajatut seen diine xaw ma sëriñ sa ñoo wàcc seen rôle ba jàngaleetul waaye la waroon ab taalibe daal mooy di laaj ab sëriñam te bu ñëwee di ko laajit na nga ko yaaxal mu man koo laaj. waaye daanaka fi mu ne da ngay gis taalibe bu ànd ak sëriñ bi ba xëy faatu te du mas a taxaw laaj sëriñ bi masa loolu nag lu garaaw a garaaw ndax ab sëriñ moom lam war a jëriñ ab taalibe mooy xamal ko masala. bu ko taalibe bi laaju itam moom nay def dawaaram ci fu mu taseet ñoom ci war leen a xamal nga leen wax la yàlla wax ak yonente bi dindi responsabilité. ndax Sayxul Xadiim toog na ci njaareem benn waay tisli ci kanamam na cell waxul dara. Sëriñ Tuubaa na ko waaw lu tax waxoo alhamdulillah mu ne ko xawma woon na ko tisli da ngaa war a wax alhamdulillah mu ne ko kuy sa sëriñ mu ne ko diw. sëñ bi na ko bàyyi ko te wuti beneen sëriñ ndax waroon na laa xamal ba wax la sax boo tislee di ngay wax. kon nag ñu xam ne moom ba waa ji ñëwee ci moom na ko damaa bëgg ku ma defar. Sëriñ Tuubaa na ko man amatuma jotug di defar nit ndax defar nit dafa laaj takkoo ak moom te mooy atam yu mujj ci njaareem. waaye xam nga fu ñuy wax ball faari jaga mu ne ko dem ca defar naa ko soo demee nga takkoo moom mu defar. kon nag ñu xam ne kiy tëju mën na defar kenn. xëy na nag mën naa kër yi ba am baaxu boppam ndax nit ñi dañuy jaawale nekk saalix ak nekk muslim. fi mu ne ki nga fekk saa bu ne ma ngay tëju di jàng alxuraan doonte sa sëriñ la ma ngay julli ma ngay def la ko war lépp waaw moom ma ngay defal boppam waaye defalul kenn dara. ana ki defal nit ñi mooy ki génn di jàngal nit ñi kooku la ñuy tudde muslim. moo tax saalix ak muslim boobu saalix mooy ki baaxu boppam bu julli jotee dana fa ci julli bàyyi taalibe ya fee. bu jàng alxuraan jotee dana dugg ci biir néegam jàng alxuraan fekkaat taalibe yi wax waxi àdduna. waaye nag daa waroon a fexe ba buy julli ànd ak ñoom julli buy jàng alxuraan jox leen ay dog ñu jàng ko comme moom kooku la ñuy wax muslim. kooku nag moo yombal kooku moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ne bu ngeen demee ba mu jafe mu wóor leen ne muslim amatul te loolu ko nag xam na ne loolu bariwul seen ne muslim ndax muslim dafa am ay responsabilité yu ci ne ndax boolam suñ mag ñi fi ne woon nekkoon muslim moo tax coono ba leen daloon dal leen waaye ñi tëju woon seeni nit di jaamu yàllaa ko jàngal Alxuraan amuñu woon a tubaab bi benn problème waaye ña doon defare ñoom la tubaab bi engagé ci seen kaw jàpp leen yóbbu. kon nan xam ne muslim ak mbir la moo xam ne bu ci ne da nga déggu nañ da nga ami noon da nga daj la yonente ya dajoon danga ko daj waaye bu boobaa da ngay muñ rek xam ne defar nit moo yombul. kon nag nan xam ne képp koo xam ne dem nga ba dafee toog koy defare Sayxul Xadiim nee na gëstul ba xam lay boroom xam-xam yi bind ak fa gaa yu baax yi jaaroon nga ne fa coow tekke sa tànk jaar fa da leen fay woon
in lam tulaax muslihan fa taktafi bima nassa bihi xiyaaru salafi. kon nan xam ne ab ànd daal la ca baax mooy jariñante fii ci àdduna, ndax fële kat kenn ku ne sa jëf rek nga fay yóbbu. te dégg naa ci sëñ Abdul Xuddus Mbàkke mu baax ma radiyallahu anhu wa rahimahullah daana wax ne bari na ñoo xam ne su ëllëgee danaan jàppanteeg seeni taalibe ay ndomba ay pañante ndombay ba. te loolu mooy paña sëriñ bi na ko waa lan ma doon wax anam mu ne la mën koy waxuma la woon daal nangam ngeen nekk fa di goro ak anaay loolu alxuraan wax nañu ko. loola nag bala nga caa àgg nit ci fexeel ba boo àndee nit ci mu lay jëriñ fii, ndax ak wasiila moom li muy jëriñ mooy ki lay teg ci yoon rek. wasiila mooy jëpp jëf ju baax ju nit kiy def ba mën a àgg ca yàlla, loola wasiila la pour moom. fi mu ne julli yi ñuy julli wasiila la ci ñun, sarax yi ñuy sàkk sarax wasiila la ci ñun. bu fekkee da ngaa amul sëriñ ba di la wax la yàlla digle, di la wax lam tere, sëriñ ba wasiila la ci yow. su ca loolu amatul nag baye boo nga seeti beneen sëriñ ca xam ne wasiila amatu fa, bu ëllëgee jàppante téere baa rek moo fay mujj wala yaasu bi rek ñu yàlla musal. allahumma laa tatax lanaa sanban illaa xafarta wala hamman illaa farajta wala daynan illaa xadayta wala haajatan min hawaaiji dunya wal axirati illaa xadaytaha ya arhamar rahimin. rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina xasaaba annaar wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al axyaar wa sallama tasliman kasiira. yaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin.